asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yi nga xam ni itam du ngeen tay di suivre programme Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo ñu dellu siwaat nag ngir xam-xam dellu siwaat ngir gëstu dellu siwaat ci baax-baax yi nu xamee Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum mën ci tawat yi mën ci poche yi fu ñu ko tuddee kenn rek la xel yi di dem te mooy doom yi borom bàmmeel bi Ken Bougoul di fajkat bu kenn dootul laajte ndax li mu def ci résultat mi ngi ni fang ni gàññi bu nit ñi di def seen bilan ci juróomi at ñi ci gën a néew la di benn at waaye Ken Bougoul weer wu ne boo ko defalee bilan nga yëg ni jàmbaar pur la ci tawat yi ak ci poche yi moom moomee nag la ñu fasati yéen ni jàkkaar lool ngir waxtaane teg moom ci xam-xam sëriñ bi maa ngi lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttan suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi jamono yi yëpp noppaluwoo benn yoon ngir yàlla ak njariñu askan wi ñi ngi la gis ci àll bi yaa ngi ci gàncax gi tey nag ma am garab gu ma bëgg nga waxtaane ko nga génneel ñu njariñ yi mu amee te mooy garab gi nekk ci sa ginnaaw ñi lay déglu di faral di dégg ngay wax ray donn kii ci sa ginnaaw mooy ray donn ñu bëgg nag balaa ñuy xuus bu baax ci garab gi sax nga wax ñu lan mooy ray donn. waaw garab bi mooy ray donn su déggee ray donn rek muy ñaar ñu ànd dem ba ci digg ba kenn ki éliminer kenn ki rek mooy feeñ waaye du tere nag moom min éliminer tamit dana dese ay bànqaasam te mooy garab gi nga xool soo xoolee suuf gi yëpp parce que xay gi moo ëpp doole kon ray donn la boo xam ne entre xay la ak Dakar mu di garab boo xam ne wàllu yëkkati nit am na ci pouvoir lool wàllu technique ci donkaase gi am na ci pouvoir lool waaye wàllu dalal rab am na ci pouvoir lool waaye tamit wàllu aar am na ci pouvoir lool moom budul wàllu lu jëm ci néegu sëy façade yëpp la mën a def li ñuy wax wàllu samp mu di aar nit ba lu jugewul ci yàlla mënul ci moom dara il est meilleur ci kàttanu yàlla. jërëjëf kon nag tey sunu waxtaan dafay nekk ci diggante ñaari garab yooyu te mooy xay ak Dakar waaye sëriñ bi lan ngay wax ñiy wax ni bu jënnee soxlaa Dakar ku yéeg daanu. waaw xam nga mooy firndeel garab gi ñu wax mu wolof mooy wax ne bu jinne bëggee Dakar ku yéeg daanu mooy liñ la boole ak li nga bokk ak li nga moom bokk liñ la boole dañ la jee boole rek li nga bokk ne dafa mënul ñàkk waaye bu li nga moom ñëwee yëpp dàqu te ku ne xam ne Dakar alalu jinne la moo tax boo gisee bi ñu ñëw fi jënd ci garab gi gën na leen koy indil ak bayu cuulul direct bayu cuulul bi la ñu jëndee ci garab bi parce que bayu cuulul alalu jinne la gën alalu jinne la kuur alalu jinne la Dakar alalu jinne la mais ñoom it am na ku rus. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre xanaa rek ñu xuus ci waxtaan bi sëriñ bi ban garab laa war a tàmbalee ci xay mi wala ci Dakar gi. waaw xam nga boo xasee tudd ray donn rek day dàq nga tudd Dakar bàyyi xay du juddooti Dakar juddooti ray donn mooy juddu ndax dafa jaay léppam jébbalu ñoom ñëpp suuf lañ jox seen bopp mu def Dakar day dàq turam mu toxu xay day dàq turam mu toxu mu tudd ray donn ñoom ñëpp suuf lañ boot tey moo tax bu ñu laaj garab bi danaan kon ray donn bi pour ma gàggante la ñu dem. jërëjëf loolu bind bu bees la kon nag ray donn xanaa rek ma tàmbalee ci seeni reen ndax ñoom bari nañu njariñ. waaw bu dee njariñam faaw nga tàqale waxtu nawet bi nga koy jënd si ak waxtu noor bu dee da nga ne jamonoy nawet bëgg ko jëfandikoo faaw nga wutal ko xaal bi nit di lekk da nga koy téeñ boot ko ci boppam boo ñëwee bu jub ko defal ko jat dóoru ko mu toj ndax moom it lu xonq la alalu jinne la mu nangul la mais bu noor xasee bu nawet xasee jeex ba nga dugg ci noor beneen phase day tourné ndax waxtu woowu suuf commencé naa fendi boobaa faaw nga wut gën ci ñaari façon lañu nekk ci bokkul
bii day nekk boo xam ne jigéen bu musul fay ci kër moo tax sama góor gi kenn du moom buñ doon wax nee na dem ba jigéen bu musul fay ci kër suuf ba di am njariñ waxuma laa kon gën ba bii faaw nga am gën boo xam ne jigéen bi ko doon jëfandikoo musul fay ci kër moom ngay dëpp moo nekk sama ginnaaw mooy gën bi ci ginnaaw bi faaw nga amaat gën boo xam ne dañ cee jëfandikoo ba mu bënn ci taat bi moom ngay dëpp moo toog comme nii ndax dafa bënn ban am gaaf ñëw tëttalaat ko muy ñaari bën su boobaa soo koy jëfandikoo pour wàllu yëkkatiku xanaa jërë agaleti kon jërë agaleti bu dox lu ne rek jox ko borom xam nga parfois mooy wax garabam yàgg sax ñi gàtt gis-gis ne daf cee waane léegi quoi parce que dafay wane da koo man te ko organo man kii yëg di wax boo ko ne sëriñ bi kii liir di wax kuy liir di wax loo ko laaj mu mer parce que li nga koy laaj maîtriser wu ko boo ko teg li nekk fii ku lay daw di dàqate daan jël ma génne ma moo tax bu dee bi nga xam ne dafa am gën bi nga xam ne boobu laajut sax jigéen bu mu sa fay na nekk gën rek boo xam ne mos nañ ko jëfandikoo ba mu bënn ci taat bi bu dee bële mooy soxla jigéen bu musul fay ndax moom ñaari acte lay dooree bi jigéen musul fay samp lay nekk boo xam ne ndab yi nga war di sangoo wuroo taxaw suuf ci kaw gën nga war di toog du xalima du puso du wëñ du takk du mën a jàpp luñ bind dañu da leen bàyyi ñu investir ba sonn ci ay 35 secondes nga xëpp lépp seen maam taxaw sa nga taxaw parce que li ngay wax da nga koy yëg di ko def parce que gën lu ci dugg mokk c'est rare la mbir di dugg ci génn te borom amul li mu bëgg moo tax gën juddu bii nag bokkut ak ñoom ndax gën la boo xam ne dafa bënn lan moo ko tax a jóg mooy yow mi bëgg a yëkkati nit moo tax boo gisee jënd bi boo xasee ñëw ba ci garab gi raam sëpp ko da ngay taxaw ci kaw gënd bi defal ko jàpp ci kaw dafa ñaan naa sama borom ne lépp ko we innama amruhu isha arada shay'an an yaqula lahu doo tudd kun fa yakun bi kaaf nunu ra ngay jël innama amruhu isha arada shay'an an yaqula kaaf nunu ra ngay jël faa yaa kaaf waaw nuun doo tudd xuruf bi parce que début bi da nga laal ray doon ñu la bàyyil xay ak Dakar xuruf yi bokkutul léegi parce que ñoom ñëpp suufa leen boot léegi boo demee ba fële fa yakun bi doo ko jëfandikoo mooy fa yaa door bi fii li may wax comme ay léebug lupp ci yow li may wax comme ay léebug lupp ci yow laay ndeysaan bu fekkee boobu dafay compliqué mën nga ut waxtu ajjuma nga bind wa isaara aw tijaaratan aw laxwan infadu ilayha wa taraku qaa'ima qul maa mi du ñëw xul ra nga yem waxal boo paree defaat miim luf gu dog sàngam ak sàngam yéegaat ci kaw gën gi lépp mars parce que raasi xiina bi mooy tax te faaw mu mars te faaw juróom-ñaari mat moo tax ndab bi mënoo koo laal di torox faaw nga yëkkati ko ci kàttanu yàlla parce que liñ ci investir attanatu ko faaw mu jël ko parce que dañ koo sant defal faaw mu def parce que ci serviru jaamur la nekk moo tax bu dee wàllu yëkkatiku daf ci am pouvoir bu dee samp di ngir mu mucc daf ci am pouvoir bu dee wàllu teraanga daf ci am pouvoir waaye bu dee wàllu kaaraange il est mieux xaayaan ki dégg wolof nag jërëjëf sëriñ bi leeral yi am na solo ci reenu ray donn xanaa ma dem ci xas mi ñi ngi la gis yaa ngi koy wut ndax moom bari na njëriñ waa xasum ray donn dafa am njëriñ lool surtout Dakar bi nga daq boole xay bi xam nga ñaari àllu jinne lañ mais ki ëpp doole sama morom rek mooy jël moo tax même boo demee ci wàllu jinne sax soo xoolee wàllu ñi gën a tribul wala gën a dëgër bopp jigéen ñi lañ mais du góor ñi ñoo gën a sedd régler seen problème yow jafewul mais jigéen ñi ñoo gën a dëgër bopp ñëpp parce que ñoom dañuy bëri ay problème bëri ay bëgg-bëgg bëri ay soxla moo tax boo ci yeneen ñaar yoo xamul seen soxla àdduna tukki sa kaw moo tax yii yëpp bu la ne resonal ba leen fa util kilifa rek
soppal li nga sopp rek dem ci li des nga taw tuuti sa kanam borom moo tax xas bi dafa am njëriñ ci wàllu aar su ndab sangat soo koy jëfandikoo faaw nga am aji làq bu sang ba nopp ndox bi des bi bésu àllarba moom ngay récupéré fi ñu ko doon denc bant ya fa nekk ah fi ñu gasee ba noppi war a denc bant yi jógee ci pax bi ngay récupéré waa teg bant jaag bi nga xool ci bant teg pour 99 puso 99 lamset 99 xeeru teen bu të puso yi lamset yi xeeru teen bu të bi da nga leen di saaf ba mu xonq coy nga wuti ndoxu gaal wala ndox buy daw bu dee ndoxu gaal valable na bu dee ndox buy daw teen na ci bokkut robinet dax na géej dox na beneen marché na dex marché na bu ndox bi saafee ba bu xeer bi saafee ba xonq coy ndox bi ngay teggi xeer bi puso yi lamset yëpp xëpp ci kawam def ko sa ndaawu bopp nag boole ko garab sangam garab sangam garab sangam garab sangam boobu de ut fuddanee ko ndaa bi mooy ndab bi boo koy sangu doo taxaw ci suuf ci kaw gën ngay toog kooku mooy samp kilifa nan dem ba Inde nan dem ba Grèce ku la ci opposé wu xool ko feeg 3 mois rek du yàgg torox rek parce que li la far moo leen falu moo tax bu dee xay bi dafa am doole ci wàllu aar mais ndab yooyu nag kan lañ koy jox ba pare man am na ndab yoo xam ne du ma ko jox n'importe qui parce que ki nga xam ne saa bu amee dërëm tànqal ñëpp fu mu jëm da ngay xam sa bopp waaye xay bi njëriñam dafay dox ci wàllu aar te mooy rey doon bi xas bi ci côté boobu rek lay dox xaayal ko dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi ba léegi yéen a ngi jàkkaarloo ak kenn bu gul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum muy fajkat bu kenn dootul werante tey nag ñu ñëw fii ci àll bi ngir fas yéene waxtaane garab gu ñuy wax ray donn daqaar la gu ànd ak xay sëriñ bi ndax ñoom seeni xob bari na njariñ. waaw xam nga bu dee xob bi boo xasee yëg ba ci kaw waratoo laal daqaar bi déedéet soo waa xay bi rek nga war di laal parce que moo gën a weex soo koy jëfandikoo ci wàllu ndab en même temps warul nekk sunguf takk la war di nekk waaye waroo ko weer ci naaj ker la war a weere waaye ñan ak ñan ñoo ko war a jëfandikoo bu dee xale waru koo laal bu dee jigéen bi gis ngant waru koo laal bu dee ki xelam neexut waru koo laal parce que yim fiy fekk bu leen ëppee doole da lay éliminer te am na yoo xam ne kenn waru leen tàqale na wala même boo leen di tàqale dafa am temps bu muy laaj moo tax xob bi dafa am doole ci wàllu aar ak yëkkati nit su wàllu alal wala bayre dangu il est meilleur parce que daxaar daf ci saf sàpp pare nga bàyyi fa daxaar jël xay bi rek parce que na man garab ma fal te garab rek laa xam lu ma laal lu dul garab jarul may laal mais bu dee côté ndab boobu noonu wàllu alal wala ubbeeku wala bayre wala mbir bu të kenn ëpp ko ci doole même boo ko soxlaa ci jigéen ki nga xam ne dafay def examen mu të wala ko soxla lijjanti mbiru kayit mu të ko kenn ëpp ko ci pouvoir waaye su boobaa faaw nga am sibiritu béy bu jigéen bu weex maanaam béy bu jigéen boo def sarax ba noppi li ëmboon mbàq bi ci biir ngay jëlee ci garab bi lépp weex ci kàttanu yàlla mu ne am na loo xam ne sëriñ bi jar na sant yàlla quoi li ma saf ci faj bi bëreetul léegi ndax li fii mënatul jeex sonn ba fi rek kon ray doon dafa am njariñ ci wàllu aar ci wàllu ubbi ci wàllu rab ci wàllu séyatin ci wàllu ñef noonu foo ko làmb mu fekk la ba même mag sax buy tuur ndox kenn ëpp ko ci doole soo baa doo laal daxaar bi xobu xay bi rek nga jëlaat ba tey mais nan nga koy def toggal ba mu ñor rek nga xeeli kaas naan ci xool soo paree nga bind isa zulzilatil ardu zilzalaha isa zulzilatil ardu zilzalaha rek doy na sëkk fejara ci xob bi tuuti jaxase koog moom xappoo koog ndox jeex na lépp taxaw waaye ci kattanu sama borom wax naa la ndam nekku ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk bés dafay ñëw damay échoué waxtu dafay ñëw damay échoué waaye guddi yi nag ku aye wane sa moomel te gàncax gii dama ci am cër nag bu la neexee dama ci am cër bu la naqadee dama ci am may loolu la yàlla dogal moo tax tey laa gën a taxaw pour wax ko ne ku leen laaj xaalis sarax lànk leen bu leen ko envoyé
ku ci am looy may ko say mbokk bul ko may kenn bay saw tànk même bu la kenn bëggul ñaanale nga am ndam du kenn bëggul yàlla sama borom la parce que ndam nekk ci loxo nit ci loxo yàlla nekk boo amee teraanga bay sëddale bay saw tànk fexe sa quartier dox nga soog a dem feneen waaye xool ay art ak ay comédien di neex rek ngir fu ñu taxaw di la bàkk ah te yow ku fekk sa néeg ba ngay faje juróom-ñaari garab yu mat nekku c'est pas la peine non na leen dem élection ñu xool xaayaan ku dégg séeréer macha allah xaayaan ku dégg séeréer man day xam naa ni Dakar moom dina am doom mais xay moom a wóorul ndax doom yi bari na njariñ mais Dakar bi bu xasee jaxasoo xay du amati doom daf koy éliminer parce que nee naa la boobaa amatul Dakar amatul xay garab rek mooy ray doon rek mooy judd te ki leen boot dafa am contrat bu ñu signé ak moom contrat bi mooy kenn du war sama morom yéen ñaar ñëpp bu dee suuf mën na am war waaye bu ngeen xasee dem ba ca kaw da ngeen respecté principe bi moo tax mu tudd ray doon suuf bi kenn ëpp ko doole suuf bi soo ko boolee suufu taalu daara képp koo dégg ñu ne dafa niwi wala dafa tëë rees wala mu lekk bu bon tibbal suuf bi def ci jar rek tey bu ne woon nit dafa lekk bu bon wala yàq-yàqu nii dong lay def sàngam ak sàngam dafa ci kaas 10 minutes daal la may du ko weesu ci nii wala ci naa ci kàttanu yàlla wala boo demee sama biir ne am naa bon maa la woon keroog suuf yi am na soo yoo xam ne à part suuf yi dong lay def dama ci ay suuf xamu nu mu toll mais yooyu su ma koy uti dama ko waxtu woon nit di teg bët faaw lépp na tekk parce que dara doxatul mu nekk waxtu risque tamit mais dama koy gàddu daf ma ko jaral moo tax waaye lu mën a xew mooy ndam nekku ci loxo nit ci loxo yàlla nekk. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi ñuy suivre waxtaan wi yegsi nañu fi ñu koy bëgg a jeexale minoon nañu nag laata ñuy jeexal ñuy wax ci actualité gis ngeen fan yi ci presse bi yëpp ñuy coow ci roplaan wi nga xam ni sunu njiitum réew président Macky Sall jënd na ko ci alal ju bari lool li waral coow li nag ñii ni jaadu na ndax moo ñuy demal fépp ci àdduna ci ay nawleem ngir njëriñu Sénégal ñi ni déet yàq gu ëpp rek la ndax xaalisu réew mi lay pasaree lu ci mën a xew ci émission yi di ñëw daañu ci waxtaan ak kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mu indi ci xalaatam jërëjëf kon nag sëriñ bi li ñu war a wax day ba léegi jeexagul waaye li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex kon nag ñu jox la rek nga tàggoog askan wi. waaw bàkk tey sargal rek ki moo amul ko dul moom dama xaw a sonn xam nga wutum garab dafa xaw a métti suba tey ñu ci àll bi moo tax fi mu toll énergie yëpp commencé naa jeex tàkk moo tax amun naa yéen gën a développé bu baax a baax te ray doon bi ci coono gi dafay xaw a métti waaye xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junniy at ak ñi ko yéene kon nag wa ma salik ala bi xasisi wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sant bu baax kenn buggul bu Serigne Moustapha waaw li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yàlla na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp Babululen